ba daanaka fi mu commencé ba fi mu yem mën nañ la dara génn fi mu doon lu metti lool nag dal ci kaw ay jeunes ay xale yoo xamante ni wax dëgg yàlla dañ doon góorgóorlu di ñafe ngir rek bëgg a am sutura suñ mën a sàmm seen ngor ak dimbali seen i waajur liggéey ci ay at nag di ko dajale di ci góorgóorlu tey yàlla dogal xëy rek indi natt teg leen ko muy li ñu yoroon lépp yàlla suñu borom dogal mu sey ba jeex tàkk ñu doon nag ñëwoon pour alerter kilifa yi rek di woote lancer appel pour ñu mën ñu jàppale ci jafe-jafe bi nga xamante ne ak natt bi nga xamante ne suñu borom. waaw liñ fi yàqule nañ fi boo xoolee 190 étal ci marchand tablier yi. yëpp dañu defoon ay marchandises. waaw 65 tey jii mi ngi fi yàqale 55 cantines tamit ci yi nga xamante ne ay cantines la yu bokk ci marché bi jëm ci wàllu commerçant yi loolu lépp nag bu ci nekk marchandise yu takkoo takk moo nekkoon ci biir tey. ñaata million wala milliard ngeen di xayma bi. waaw tey loolu mënuñu xayma bi joxe lépp mais mën nañ la ne tey li fi yàqu daal bëri na bëri waay boo xamante ne ni wax dëgg yàlla soxla nañu ay ndimbal ci kilifa yi. waaw barki démb ak tey ku mel ni tey monsieur le maire zone nord muy kii Jaxate ñëw na fi monsieur le maire de la ville ñëw na fi Babacar Diop kii tamit maître Diagne it ñëw na fi. lan lañ teg seen loxo bi ñu ñëwee. waaw bi ñu ñëwee ñoom autorité yooyu fi ñëw ñëpp wax dëgg yàlla masaw lañ ñu def dig ñu tamit jox ñu ay kàddu rek ne incha allah fas yéene nañ ci dugal seen loxo bu ñu delluwaatee dinañu waxtaan ak seeni ñoñ ñu bokkal liggéey bi ndax xëy na ñoom bi ñuy ñëw sax jàpp ñu woon ne incident bi yegg na fii waaye nag bu ñu delloo dinañ ci waxtaan ak ñoom xool ban ñan lañ lañu mën a wut ci som. waaw li ñuy xaal ndimbal ci état moom mooy mu ñëw gestu aw askanam rek ndax boo amee askan tey ay centaine de millions lakk ci ñoom jaaru na nga dem seeti leen jàppale leen dimbali leen te yàlla tax te loolu la ñuy xaar ci ñoom. ndax déggante ak ministre du commerce. waaw ministre du commerce moom jotaguñ déggante ak moom femme bi jiite Rougui moo fi ñëwoon démb moom moo jiite Promesen moom la ñu dénk wàllu marché yi yegsi na fi démb waxtaan ak ñun comme d'habitude rek comme ni ma la ko waxee. ne dinañ def constat bu constat bi kii après dinañ jéem a xool. waaw lakk bi moom pour l'instant maanaam xam nga tey jii dafa doon loo xamante ne nii kenn ku ci nekk rek maanaam li nga wax sànq moo ci nekk ambulant moom weex na dugg te lakk bu fi mës di amit dañuy daal di joxoñ rek ni courant bi. au lieu que tamit enquête bu mës a dem. waaw enquête boo xamante ne topp nañ ko ba moom courant bi rek lañ ñuy daal di joxoñ ni moom la ndax branchement clandestin c'est-à-dire nangam. loolu nag bu ñu sañoon nit wax dëgg yàlla enquête am ci bu yi jàllee du ñàkk ni kilifa yi dinañ ci jël ay matuwaay ñu nit luñ ci war ci taxawaay dinañ ko def ndax boo xoolee tey li ñu fi ñàkk ci som jéggi na doyoo ndax lakk bii fi am lakk daana fi am mais bii fi am tey musu fi am fi mu yegg ci métit li mu yegg ci li mu yàq musu guleet mu am fi. lan ngeen gis mooy saafara bi. li ñu gis ci daal mooy saafara bi mooy gën a waxtaanaat ci suñu biir xam ni marché bi comme yàlla daf ñu nattoo ñuy ay jaaykat te mënuñu ko bàyyi ñu gën a defarwaat rek gën a soññantewaat ci suñu biir gën a bàyyantewaat. waaw mais xam nga tey jii liñ ci xalaat bu ñu ko defoon étage yóbbu leen ci kaw du baax wala ñu. waaw loolu yooyu ngay wax yëpp waxtaan nañ ci ak kilifa yi. mooy ñu def ko ay R+3 R+4. yegg nañu ba ci centre commercial ba léegi sax ñu defaroon ñu comme lii xam naa ne procédure lay laaj centre commercial bi même buñ ko mënee defar pour l'instant sax nit ñi dugg ci ñu defar ko pour nit ñi dugg ci. li ñuy bañ daal moom mooy ñu ñëw rek natt yu mel ni dal ci kaw nit ñi ñu taxañ leen te duñ leen wutal fenn fu ñu dugg loolu daal la ñuy bañ ci ñoom. waaw loolu xam nga des fois yu mel ni genre mel ni saa bu amee rek détails yooyu da nga koy dégg donte ni nag benn kilifa waxaguñu ci ni dinañ def lii wala laangam waaye daal dañuy alerter ndax yaakaar naa lu mel nii bu dalee ci kaw askan masawu leen jéem leen encadrer jéem leen a jàppale ñu jéem a taxawaat dafay gën ngay jël ay mesures yoo bu ñu sañoon tey am la ñu gënal kenn dootul delluwaat ci kaw tali bii di fi jaayee ndax lii suñu bëgg-bëgg yàgg ngeen ñëw fii ñu wax ko mooy îlot A bi îlot C îlot D 4 îlots yi nga xamante ni moom la fi état am ñu def ko ay R+3 R+4 te lu war a mën a nekk la ndax. aw askan loolu yàgg lay doon. ndax mën ngeen a xaar loolu. waaw loolu moom mënuñu ko xaar boo gisee ñuy wax pour l'instant ñu jéem a xool nu ñu mën a def ba nit ñi mën a yaxantuwaat ndax ñi fi nekk tey jii laalo am na ci ñoo xamante ne nii suñuy wàcc dañuy lijjanti lu ñu lekk
ki nga xamante ne nag tey ci lim doon dawit loolu lay yónnee seen waa kër pour ñu dépense tey soo ko bëggee xaar loolu yàgg du mën a nekk parce que ndimbal yi ñuy sàkku sax bu ñu sañoon wax dëgg yàlla ñu ci yaakaar ci pour ñu dimbali ñu ndimbal li gaaw ndax nit bu sonnee toll ci diggante soo koy dimbali da ngaa war a gaaw te fi mu toll nii askan wi fi nekk yëpp loolu la ñuy xaar te soxla nañ ko. waaw boo xoolee 400 personnes yi tegal na ci marchand tablier yi rek laa lay wax 400 nombre biñ ko mujjee recensé rek 400 tables yi romb na waaw. te 180 170 190 yi ñoo lakk.